Assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh. Mbokk yi ma ngi leen di nuyu di leen ziyara. Rawatina yeen ñi nga xamni yeen safo seen bi di Bayakh TV diko sétane sa suné. Tay nak ñu ñëw ak yeen fi nga xamanteni modi tor jander ñëw sét ki nga xamanteni modi oustad Khadim fi nga xamanteni modi école am. Oustad Khadim ma bayil nga nuyu ak ñilay sétane. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بوكي نيغا خامني نيوي توب سين شين بايخ تي في ماغي لين دي نيو بو باخا باخ تي دي زياب سخنا زينب ماغي لين نيو بو باخا باخا باخ man ma ngi tuddu Khadim Wade ma ngi tuddu Khadim Wade dekk fi ci wante yar ci tor defé ci lu bari insha Allah taala donc xamna ni ma xaar sa question yi mu ne xiyal jerejeuf mbokk yi yene ko degendo ko ko moy oustad Khadim Wade di directeur école bi nga xamanteni modi madrasa cheikh gumba wade ñu ñewon tay sété ko pour waxtane ak mom mu wax ñu mom moy kan ak fan la jaar soxna ci jerejeuf laaj buma sawat de tontu la ndax yalla mo dogal man dama judd rek juddo ci daara man ci daara la juddo daara jo xamni xeyna dina yobale sax yenn laaj serigne gumba wade moko créé won daara joju ci la juddo ci la jangé aussi wati fi la défé primaire ndax toluna ay jamono dama nek ci daara ji di nek ci école bi ndax yalla mi ngi dogal ki nga xamni mom mon daara ji serigne gumba wade dafa amone daara am école arab daf ko xajjele won yalla nak dogal man ma nek ci daara ji itamit nek ci école bi fi la jange ba am shahadatul ibtidaiya waye fi la jange am shahada i'dadiya ak sanawiya yalla dimi dogal demna kulliyatul ifriqiya don def cours à distance sama 3e année yalla dogal liguey école gëna metti ndax fekkon ñuy gëna jubanti nek nu école bi tax mënu mo won continuer manina arrêté ba nga xamni li nga xamni mom la dañ topato école paré na ma yegëliko wante téréwul don na def ben école bu ñuy wax académie zat bu nek arabie saoudi momit defna fa ñenti marhala ba amna fa licence defna tamit école bu ñu wax académie bo xamanteni moy sinatul muhawar momit amna fa shahada marhalatul bina ci gattal defna yoyu bobu parmales ci jang donc yalla dogal nak sama papa tel ma jox école bi ma yere ko ba jamono bi nga xamni jamono bi lay nek ni ma sha Allah lool dal ci lu gatt sama ay jaar jaar ci walu jang donc lool la timit même bi may jang dama nekkone yor daara ji la son papa dama ko téla jox ma yor daara ji di jangal xalé yi bolé ko tan di jang arab donc lo moy sama jaar jaar bi kulli khulasa ci jang ak jangale machallah oustad lolou lerna kon buñu déggé say wax école bi sa papa baye gumba wad mom moko créé won kagn la créé won école bi ak lan mo taxone mu créé école am bi waaw xam nga sama papa dafa bok ci ñi nga xamni ñoo jëk jang ci jander don jang alquran di jang al-lughat al-arabiyya yagul rek may xol sama ay bagage fekk ci manam diplôme muy brevet bu ma amone à l'époque école bi mi ngi créé won 1955 lolu bobu ak légui yag na dañ jangal alquran karim di jangal itamit xam xam bi nga xamne moy kutub bi nga xamne moy téré fiqh yek yenen yi dika ci bolé ci daara ji bim démé ba ané 1978 ci la indi ben oustaz bu ñuy wax oustaz Silla rahmatullahi alayhi genn na adina yagul koku ñëk muy ñëw amna ko doon wax baware ndoy mu de kon téngé mom fa jëk ñëw di jangalé école bi nak nekkon ci bokon ci fédération bi nga xamni moy ittihad bi ñuy wax ni mom bokku na ci nga xamni ñu jëk indi fédération moy ittihadu jamiyat islamiyya yi sénégal bokku na ci ñi ko indi jëk indi fi bobu à l'époque alhadji omar dia nekkon xaritam mom mu nekkon directeuru école ba légui nak école bi nekkon pharaon ci école bobu sama ay mag fi lañu jàngé ba am shahada yi malay wax
à l'époque nous avons des examens Thiès sama mag oustaz mbay lay wad rahmatoullahi alayhi ñom morgue sa mag ñom jitu fi ñom ñepp lañu jaar donc bimu yoré dar gi bimu ko yoré 55 ba 78 baawu na ñew mu jox ko école bi bam fa joggé mu o cheikh silla mo nekk fi momit ba jamono mom mu joggé fi bimu fa joggé sama mag bobu babakar ak oustaz mbayen oustaz morgue diko yoré ba 99 man ma ñeu def ben cours de soir ben année 2000 nak ci lañ mako son papa jox ma yoré ko ba tay ji ni inshallah man ma nek ki leni ligéyal man sax bëgguma wax affaire de directeur man may nek sen ndong li leni ligéyal li taxaw yenn yi tabarakallah ba jamono bi ñi waxé ni machallah machallah yow essent bi ni yay directeur bi pa mom mi nga xamanteni mom mo créé won école bi mom nan la ko tudde won avant wala yow ya ko ngenté wat tuddé ko cheikh gumba wad duppé ko ko mom wala mo ko tuddé won nonou laaj bi amna solo école bi bi mu nekké ben classe rek son papa mi nga tuddé won al hadja muy xaritam bobu nga xamni mo nekkon directeur ittihad lan tafel bu amone ci mom waye timit ñu bokkon di liggé ci ittihad bi té al hadja omar dia kenn ku ne xamna xam xamam ak bëggoon islam yalla ko yalla yeureum son papa bobu tout nek do ba koku actuellement ñu ngi jàngalé ci état bi Omar ya mé ba bi ci rupture doon ja ma nek ci ma gis né mom mérité na ñu jël mbir yi loko mom tax ana bima ko jëkke yow man ni fexé ba na jox ci lo nga xamanteni réglementé wuñu ko manam secteur bo nga xamanteni informel la ma génné ko ci secteur bobu pour formaliser ko ci la naka tuddé ndax kenn nga gërk ci ndax l'islam ci tundu jandeer ak Sénégal ben fi war def na fi lu nek donc motax ci école bi lié kon muy dello ci lo nga xamni œuvre la bo xamni oustaz kharim lañ ci wax wala oustaz banen wala kenen sama non non dañu jël rek dara ji tuddé ko def Serigne Gumba Wad pour dello ko ngéné yoy motax ngay dégg ñi wax école Serigne Gumba Wad donc non la lolu leer na école Serigne Gumba Wad bi commencé won ci li nga xamanteni modi dara ca ba muy door nekkon ab dara bo xamanteni mom goor gi mom moko créé won tay mu ñëw ci say loxo yow ngay dox ak ci tay nga xamni amna ay élève yu wara def baccalauréat adé lolu waaw yoon bu metti lol ndax xam nga bu fekente ni fi ci Sénégal dafa bari lo nga xamni fi xew yow di nga am di nga xam li nga bëgg di nga xam fo jaar ba def ko waye nit ñi duñ la bayyi nga bëgg li nga bëgg duñ la bayyi nga jaar ci yoni pour def ko lén rek ngay am moy nga am détermination am fit waye tamit xam li nga def lan la xam nga man bëgguma nek ci secteur bo nga xamni dafa informel ñu lay wo dila tapas ak dila wax li nga nek téggo ko ci yoon ci bobu la ni na téla juk règlement école bi 2010 japp 2009 ci la wax ni na fexé ba outal école bi autorisation ma juk pour wut ko mu xawa deugar parce que classe yi doy yi nga xamni waro naka am pour mëna outil kayit yi aw mako mais ma ci liggey di ci liggey liggey bi nak nekul ni aw ma ci ñima doon accompagner lu ni sama famille ndax xam nañu lan la bëgg waye xam nañu fan la ko bëgg jëmé donc ma and ci ak ñom ñu may dimbali ba yalla dogal 2013 kayit yi yembu ma déposer autorisation yalla dogal mu am ñu am ko 2015 kon 2015 la école bi am autorisation moy école privée franco arabe bi jëk am autorisation ci tudd wi légui biñu amé autorisation ci lañu continuer ñu né xalé yi parents dañuy son bo bëggé chaque jour nga jox sa dom 1000 francs pour mu pass dem jang ji ndek ji dem jang ji ay soxlam loolu lay fay metti légui ci lañu nañu dimbali parents yi ñu amal gëna yaatal école bi manam mu am marhalatul i'dadiyya halatu as-sanawiyya alhamdullilah ñu ci dox
ci lañu mujjé am tension marhala i'dadiya muy moyenne am tamit extension secondaire muy asanawiya yalla dañuy dogal biñ koy wut ñoo ngi doon topato walé reconnaissance xam nga état sénégal dafa wax né du dox subvention ben école privé mo xam franco arabe la mo xam arabe té amul reconnaissance té reconnaissance pour nga am ko da ngay am autorisation yalla dogal ci ak mbaxam ñu dem compétiture année 2016 pour nek candidat ñu danel ñu parce que école bi bobu bi amé autorisation 2015 ba 2016 manam am ñaari at yu yembo parce que état sénégal léna école bu amé autorisation bala muy déposer reconnaissance da fay am ñaari at yu yembo du mangi sa ben fan légui ñu danel ñu démat 2017 18 ñu danel ñu parce que procédure reconnaissance da fa xawa yaatu lo xamné teunk ni rek mais pour don ci wax man na ci wax ay émission yu bëré bëré ta du jeex donc yalla dogal année 2019 ñu nekkat candidat bobu rahmatullahi alayhi mbay lay wad sama mag bobu ñu and ci ñu nekkat candidat ñu nekkon 483 écoles sénégal bam daj bobu raison ci est amone 6 écoles yo xamni dem nañu pour la reconnaissance bañ démé commission bi nga xamni ñu doon lijeenti lolu daanel tous les écoles 483 écoles bam dess ñaari école ben raison thiès ben raison dakar ñaari école kon la gañi bayyi 2019 2020 bi nak amaguma information yi mais nga gis ne raison thiès suñu école cour privé cheikh gumba wad dañu ci am reconnaissance bu des raison dakar ben école bu nek yembal ou malika ñaari école yoy la té mu nek lo nga xamni compétition bu metté metti ñi nga xamni ñokay saytu dañu indépendant ay lu upp de 70 personnes ba alhamdullilah yalla dimbali ñu 2019 école bi am reconnaissance donc lolu muy ndam nak ci tundu wi ndax tundu wi ben école nga fi gis bu am reconnaissance muy école bi ci mbaxu yalla donc lolu ci teunk lolu la ci doon wax inshallah yakar na lolu leerna wax nga ñu fi nga xamanteni fofu nga jaar yaak ñi la ci doon jappalé ba réaliser école bi bam tollu fi lu tay way bëggoon nañu xam walum koppar gi fan la oustaz khadim jëlé financement pour tax li aw lolu de xajna nit ku nekk da ngay xol li nga bëgg ak lum la jaral xam nga man buma dalé liggéey ak tay mu ngi toll ci ñaar fu at ak ñaar ndax 98 ba légui ma ngi ci école bi lutax mu mën ko tabax donc ma ngi liggéey ma ngi am ci benen société bu may liggéey dafa amé sama salaire waye man khadim masuma tabaxa sama bop ben nek masuma jënd moto lan motax daara ji ça veut dire que les 22 ans yi may liggéey fi la ko def té awma ci ndax japp na ne gaay bu ñu wax ni balot de bay ba bondu dundé man ta nek mais japp na ne ñom ñaar képp nek ci kaw war nga liggéey morom xam nga arab ba ben tand am ay 90 ans dom bi ne ko diko rétan yow lo jëm de tandarma bala muy mag nga fatu pa bi ne ko suñu bayyi bañu def li pour ñun ñoo tax kon ñun nañu def li pour si pour yeen suñu ay dom man lolu daf ma inspirer bu baaxa baax dama gis ne sénégal pour ñu tabax ko kenn ku ne di nga sacrifier wu ndax lu yaq rew mi lu ci bari moy nit day dug tout rek bëgg dagel dara pour mom té du bayyi xel kan moko def limu doon rew mi moko sénégal ka def limu doon man nak mani na fexé ba marqué sama empreinte ci tarikhu jandé tarikhu sénégal su ëllëgé lépp lo nga xamni lu bax la ci sénégal ma mani nanga mako defoon waye nak ma def ko té yalla tax donc lool nga may laaj alal bobu nonu la jël def ko ci daara ji ak deureum bo xamni genné na ci daara ji ma dello ko lolu du lu ni misal yow bo bi nga duggé ci daara ji xam nga ni lolu mo nek amul personne bo nga xamni ñew na fi diñu édé té pourtant
daara ji soxla na aide médité nak ndax bo très bien ndax bo fi ñëwé di nga gis né RPS 2 la nek 13 classe 3 bureaux té pourtant daara ji soxna la leen lo xamé tani toll nañ li fa nek kon ça veut dire que soxla na ñoo nga xamni ay partenaires yo xamni dañuy and ak daara ji ak équipe bi pour liguel yalla au moins té liñ ci djublu yépp moy jandeer fété kaw sénégal fété kaw kenn ku ne nga sacrifier wu ci sa mën mën ak ci développement réew mi def dara bok def dara bañ tok di talal man xawma lolu man lima xam moy lepp lu mën na ko def parce que sama papa lolu xamone mom ma jo melni le touti rek dafa am ben jour ñuy tabax ben salle de classe tabaka ba mu xawa raser mu dess ay mol son papa ne comme moli jeexna dajjilen sama mur à l'époque dañu mur won fi ñu dajji mur kër bi tabaxé ko daara ji koku donc na top ci ay tankam pour bañna guddal bu baaxa baax lolu moy secret bi moy xagn sama bop lepp adina def ko fi lolu moy lolu moy secret bi kon buma déggé sa ay wax moy yow sa propre xaaliss moyen sa xaaliss bop bo xamanteni yow ya ko liggéey mom nga jël def ko fi té jëndër am ay autorité yo xamanteni ñoo ngi fi nekk wara mëna ñëw taxaw jappalé la ci liggéey bi nga xamanteni muy liggéey kenn ci ñom dal musu fay ñëw sax jëm la proposer dara autorité yi xaj nak kenn ku ci nekk ñi ñu wo autorité am nga ci lo nekk nga ci yëngu du autorité du association modou modou du personne ko xamni mas nañu talal non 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 xaj na dañu exségul fi man na ñoo ngi ñëw lool la fop waye nak jusqu'à présent amul ben personne bo xamni mas na ñëw tal lañu loxo nimbal té nak yeyow nañ ko sank ma ngi wax mané japp na ni baña xol sama personne man xol li nekk fi ak ñi nga xamni ñoo fi nekk doyon na muy misal nga ñëw ni ma dina appuyer daara ji té japp na ni du ñak ñoo nga xamni masuñu gis école bi masuñu ko dégg té buñu ñëwoon dinañ xamni fi wax dëgg yalla ay amponé wo fi mais ñoo fi ñi fi nek dañoo bëgg dimbali ndong yi ak japp ci le développement réew mi inshallah war nañu ñëw japp ci nak baaxa baaxa baax ndax nak kala tabax jaaka dañ ne wax école ba nek imam créé kon jaadu ñu japp mu gëna jëm kanam oustad khadim école bi guna ci njangalem gouvernement bi franco arabe la état bi reconnaître nako ndax njang mi bu ñëk ba yombon na avant ci muy nek état di ci ak légui ni fanda tolo ak yeen résultat la mu nek gis nga école bi dafa nek école franco arabe franco arabe ñu waxe ça dit tout lepp lu arabe lepp lu français fini ci rapidement ndax xamna ni sa ki du la ko may mais manam xalé dañuy def examen arabo islamique comme ni ka élève yi nga xamni dañuy jang arabe nga defé di def examen franco arabe examen bo xamni ñu ñoo koy organiser mais état bi mo koy organiser ñukoy amalé ci date bi nga xamni ci l'état bi amalé examen bobu ak légui matna 3 ans té téwul ñoo ngi def ay résultat daw jek ñu ngi def 75,25% benen année ba 83% daw ñu def 100% té ren ji amat nañu 27 candidats non lañ ko amé ci benen cycle bi ni nek moyenne bi am nañu fa 19 candidats yu war def BFM té ñom def nañ ko en arabe ba paré def nañu arabo islamique examen bobu ba paré kon déjà école bo xamné franco arabe la pire et dure mu nek lo nga xamné nak li ci suñu kanam mo gëna yaatu ndax bëgg nañu amna ci élève yo nga xamanteni dañuy jàngé fi def option arabe tan dama joom def option français examen ñew dem def français kessé te fi lañ ko jàngé donc nga gis né lolu avancement la bo xamanteni bu maga mag la te itimit ñu am ay jàngalé kat yo xamné ma sha Allah ñu denk leen liggéey bi ñu da ay jambar ma ci nuyu oustaz Mar Dakar mi nga xamné moy walu xam xam ak Moussa Thiaw mi nga xamné moy directeur technique bi école bi ak personnel bi yépp ndax ñom la warona jital sax ci wax ji en tout cas programme la bo xamanteni xalé diplôme yi ñu am état bi mo leen kay jox bi nga xamni franco arabe la budé diplôme arabo islamique ci association yi comme ni ko yenen ki defé non lañ koy defé inshallah programme da ñu ci am ay résultat
yo xamé yu mu ciyel bo alhamdullilah machallah oustaz khadim fi sen école bi ban programme ngeen di jangalé lan ngeen di jangal élève bi en tant que programme waaw programme bi wax na la sank mané état sénégal programme bi mu joxé pour franco arabe élémentaire bo luñu jangalé boudé moyenne bi mo programme bi lañu jangalé secondaire bi tamit bobu lañu yoré manam programme bi nga xamni état bi mom la joxé mom lañu jangalé bo lek ak ñun ak suñu ay pexé ndax bo yagge yor école li nga am ay pexé yo nga xamni di nga xam xalé lan mo gën ci ñoom nga leen kay tollil donc fi programme yoy machallah mom la ngi doxal waaw sa xarim yaakar na li nga taxawal ni yépp amna yeneen projet yi nekk sa kanam lan moy projet yi fan nga bëgg ag projet yi modi ni école fi mu nekk bëgg nañ extension manam tabax banen école fanen bo xamni day and ak bi su ko défé fi élémentaire kess lay nekk ak it internat ndax ñoo ngi ci projet yoyu bëgg nañu lu way soxla ci xam xam bo ñi nga fekk ko fi donc école bi loolu lañu bëgg motax ñuy talal ñepp loxo dina wax ñew leen ngeen and ak ñoon ci liggéey bi ndax yeuf yi liggéeyal yalla la liggéeyal sa gox la waye tamit avenir sénégal kenn ku ci nekk war nga ci bay sawa donc daara jël ci gattal lepp lañ fi jang te fas nañu yeen inshallah tabax benen annexe mo xam ci dekk bi la ak yenen dekk yi la lolu ñoo ngi ci inshallah taala te di talal ñepp loxo ñew and ak ñoom ci liggéey bi inshallah machallah lolu amna solo yalla nako yalla sotal oustaz khadim ma ngi lay jaajeufal ma ngi lay jaajeufal man ma contane bu baaxa baax ci site internet bi di ñaan yalla mu jëm ci kanam yow tamit ma lay ñaan yalla lo bëgg ya ko xam yalla defal nako ci barke yent bi inna ruhi ila al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf mbokk yi li lañ leen indi loon tay fi nga xamantee ni moo di Tor seet si woon fi nga xamantee ni moo di oustaz Khadim muy directeur madrasatu Cheikh Gumba Wade bi nga xamantee ni moo nekk fii ci Tor yaakaar naa dégg ngeen li mu fi wax lépp ñuy ñaan autorité yi rek ñoom tamit ñu ñëw jàpp si liggéey bi bu baax a baax di ko jaajëfal waa Tor ñëpp di leen jox dig daje incha allah ba beneen yoon ngeen koy àndee ak Seyda Zeynab jërë ngeen jëf.